xasaayidi min mujizaati almuntaqa salla alayhi man hadaahu wantaqa. assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. mbokki jullit yi mbokki taalibe yi seen mbokk imaam Serigne Fallou Seck moo ñëw di waxtaan ak yéen ci melaw xasida yi Serigne Touba yi Cheikh Ahmadou Bamba xaadimu rasulillahi. melaw xasida nag lu naqaree xam la ndax day jëmmi sëriñ bi di ab liggéeyam muy loo xam ne ay dexaalante yoo xam ne digganteem ak boroomam muy loo xam ne daf ko yënkeewal jox ko ci ab ndigal waaye ñun nag suñu kémtulaay kàttan dinañ ci jéem a wane ci sunu gëstu lañ ci gis mu mel ni xaside yi soo ko méngaleeg meraw alquran da nga gis ne ñetti fan yi génn ko muy imaan islaam ak ixsaan. sëriñ bi dafa bind ay xasaayid yoo xam ne dañuy wéetal yàlla ak yoo xam ne day wane ak jaamu yàlla nees koy defee ak yoo xam ne day wane lan mooy rafetal. xase yi nga xam ne nag sëriñ bi daf ci jàngale ak wéetal yàlla mën nañ ci lim lu mel ni tazawudu shaar ak tazawudu shubaan ak lu mel ni muwaayibul xuddus. xasida yooyu yëpp daf ci leeral di jàngale melo sunu boroom ci sifaat yi ak maani yi ak wahidaaniya lépp mu di ko ci leeral. boo demee ci geneen fànn gi lu mel ni diine islaam muy ponki diine yi islaam ci diggante julli ak koor yooyu yëpp soo demee ci téere dana ko leeral. lu mel ni tëdudu saxaar dana ci leeral ponki diine yi julli ak koor ak nat asaka ak dem màkka ma nga ca. boo demee ci subaan it lii ma wax dana ko ci leeralaat muy julli ak koor ak nat asaka ak dem màkka dana ko ci leeral. waaye mu jagleel ko téere boppam boo xam ne ci julli lay wax mu mel ni téere boobu mooy jawharun nafis mooy way woo xam ne al axdar yi da ko wayoon ca al axdar yi ba mu wayaat moom mu jël ko def ko xasaayit ngir gën koo yombal taalibe yi ngir seenu jaamu seen diggante ak seen boroom gën a yomb. ñetteel bi nag muy al ixsaan muy ak rafetal moom soo demee da nga koy fekk ci mujjug tasawudu shaar dana ko waxtaanee foofe firi ko leeral ko. boo demee tasawudu shubaan dana ko leeral tegleel ko ay xasida boppam lu mel ni al uqal bukaaw mel ni masalik al jinaan naxaju xadaal xaaj mu nawir sudur mu layinu sudur. moom nag digganteem ak shariatul mutahhara ak aqatul munawwara dafa nekk loo xam ne lu leer nañ la loo xam ne daf koo teel a xamal boppam suñu ba dimbali ko ci nag wan ko yoon wi moo tax mu wax ne azharali shariatul mutahhara man xaadali haqiqatal munawwara. loolu kon day feeñal ne moom ci boppam day koo xam ne dafa dox ci diggante ñetti fànn yi may wax ba peeg ci ay maqaama yoo xam ne maqaama yu kawe la. suñu boroom feeñal na ci man shariatul mutahhara feeñal na ko baax waxaat yi amatal na man haqiqatul munawwara haqiqat gi nga xam ne dafa am ak leer. moo tax mbootum xasida yi dana nekk lu yéeme loo xam ne day dox ci iman islam ak ixsaan. kitaabati faaxat suyuuxu tarbiya wa intaha faaxat suyuuxa tarxiya. kon xasida yi dañuy taxawaayu yarkat ci
maanaam ci wàllu iman ak islam ak ixsaan sëriñ soosee di yare ci tarbiya moom xasaayid yi ñoo leen gën a kawe lépp waaye ñu nekk ci yar ci tarxeet ñoom di yéeg ab jaam xasaayid yi ñoo gën a mën loole képp koo xam ne moom xelu nga diggantam ak lislaam nag day lu yaatu mu def ko ab tool muy bayal sunu borom tabaaraka taala ci liggéey bi muy liggéey yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo tax mu wax ne séddoo ka kenn diini ila jannati islaam wa huwa ala yonent sawa huwa za nasrun min allahi sunu borom tabaaraka taala moo wax ne benn diine boo xam ne des na ko nangu di ko tuddee diine ko tuddee islaam amul inda diina inda allahi islaam diine mooy diine dëgg-dëgg diine mooy diine islaam beneen jàppaay bu dul diine amul moo tax nee na mu wax ne man jaay naa lépp lu dul diine islaam sax ci diine islaam jàpp ci mooy ci di liggéeyal sunu borom tabaaraka taala ngir làq ngërëmam lii ñu wax nag day wane ne sëriñ bi moom léppam day wéetal yàlla ay cëram ak làmmiñam léppam day wéetal yàlla wax na ci bayit bii ne wajjahtu qalbi wa lisaani wal badan liman kafaana daaw wal dadan wal ilahu wa huwa allahu samad arrafiu samaai min gayri amad wa huwa lam yalid walam yulad wala kamithlihi shay'un wa umri qawwala allamani bi qul wallahu ahad bi annahu laysa lahu kufuwan ahad lii yëpp bu ñu wax ci bayit yii muy yuñ tànn dañuy leeral ne sëriñ bi de moom jul waayam dëgg mooy xool mag ak léppam day jaamu yàlla ci bañ koo bokkaale ci dara melal suñu borom ne mooy ki nga xam ne mooy al ilaa mooy kenn te mu ne ñëpp jublu nag mooy ki nga xam nag mooy ki taxawal asamaan ca kaw ak suuf mooy ki nga xam ne nag jurut kenn te kenn juru ko ci lenn amul it ku muy nirool ci lenn loolu nag wax ne nag suñu borom da ko xamal nag ci aaya Ixlaas dani moom day amul benn ndend kon gis ngeen ne kon xasida yi ni ma ko waxoon dañuy firi alquran ci biir loole nag sëriñ bi ne ci wanewaale aw melaw alquran waaye di wanewaale ay may yi ko xam ne suñu borom nag may na ko ndax inna waliyallah nazzala alkitab yatawalla salihin suñu borom dafa am jaam yu méngoo yoo xam ne gannaaw yonent yi la ñuy ñëw wala ñu nekk jamononte ak yonent yi waaye ñoom seen darajaat mooy toll noonu loolu suñu borom loolu leen tabbee ca lawhul mahfuz te démb ja loolu moo tax ñoom seen lépp rek lay mën a dem waaja anil waashi bi tawsia wa suza marhamatin wasia loolu ci yaata gi nga xam suñu borom koo may ci léppam muy ak yaatu dund gi nga xam ne am na ko ak taxawaay bi ñu taxawal islam nga xam ne amu ci xej ak seen wane ni képp fu waay nekk ci kaw suuf ak koo mënti doon moom ci ba yow ab jullit nga boo dee ab jullit rek kon yow ci yéen a bokk pas-pas ci aw xeetam nga bokk muy xeetu rasulullah sallallahu alayhi wasallam ndax moom mooy ki nga xam ne taxawaayam mooy mottali liggéey mooy yonent sallallahu alayhi wasallam moo ko taxoon jóg mu jokk ci moom moo tax ci loolu lay li tax mu ci lay dox muy shariatul mutahhara ak aqidul munawwara noonu mu ko waxee ci téere bi sëriñ bi nag taxawaayam diggante ak tarixa digganteem ak wird mooy ki nga xam ne dafa dajale mboole wird yëpp dajale na ko nag ci suñu borom moom gi mu ko moomale waaye ci moom bi nga xam ne boom daf koo jox alquran karim mu daje wërd yi yëpp mooy li dajale wërd yi nag mooy alquran te mooy wërd mu njëkk weneen wërd bu mu ci doog a deg nag mu teg ko ci moo tax wax ne kitaabuhu azizu saara wirda wa man xalaani sabbuhu bitardi loolu tamit day wane nag ne
xasaayid ak alquran dafa doon benn wérd nag la ci njëkk mooy alquranul karim ndax mooy afdalu zikri waaye moom mu indi wérd nga xam ne maaxuud min allah bi waasitati sallallahu alayhi wa sallam mu wérd woo xam ne mboole seen wérd yi lenn ci nekkoon seen biir moom sëriñ bi suñu borom boo ko defal mu nekk ci biir wérdom yi muy lu mat a jàpp mat a xam moo tax xasida kon doon na lanc boo xam ne doon xéewal goo xam ne képp koo xam ne suñu borom baaxee na la ngi da ko jàng war nga koo sellal xam ne jamono bi nga koy jàng yaa ngi def ay ibadaat yu bëri yaa ngi suñu borom defal dégg ak topp rabbana atina min ladunka rahmatan wa hayyi lana min amrina rashada xasaayidi min mu'jizatil muntaqa salla alayhi man hadaahu wantaqa